xanaa yow nelawoo démb ci guddi. dama la wër ba tey. ah daggit ma ñëw ñu ne ma yaa ngi nelaw. ay la ay waay xaalis doxul jàmm waaye yow naar yow foo réer ci réew mi. ah déedéet naar déedéet yow réer yow gis Macky Sall gën a gis sax gis woo naa la téléphone. xanaa da ngaa guddee tëdd. kër xam nga tabaska bi waaw. toogaay amatul xar yi lañ doon lijjanti xam nga événement wu tabaski bi waaw ñëw na ba am ngeen ay xar. waaw am nañu xar arta dem na régler loolu ba lépp sot léegi nag li ma la soxla xam nga ñun suñu parc bu ñu daan def xare actuellement nii dafa muy fële. waaw. sa dara ba waaw. actuellement nii dafa am ay salte yi fa nekk ak yooyu te yooyu mag mënu ko def waaw. léegi nag loolu taxoon ma woo la dama bëggoon nga lijjanti ma benn booy boo xamante ne dana sawar dañ ma ko mën a baleel nettoyer ma ko ba mu set su ko defee ñu mën a dugal suñu maanaam mu defar ko daal. waaw kay ah loolu kay mun naa nekk père. waaw loolu mun naa ne loolu moom xam naa ne bu nu amee ko mën a nettoyer. te du jafe. xam naa ne booy moom boo amee 30 000 wala 20 000 sax. yii 30 day métti bàyyil 20 baax 20 mën nañoo taaba ko mën a defar. waaw léegi nag fi mu ne nii toogaay amatul waxal ma ko bu fekkee ngoon mën na ko defar wala suba wala gannaaw suba nu démarrer ndax fi mu ne client yaa ngi noo woo di kat man dama sonn si appel sax. loolu man mii sax mun naa kaa def. yow mën nga kat. waaw. ah booy naar déet bul def noonu yow it. xanaa du liggéey. waxtu bu dajee gerte la de pourtant de. mun naa koo liggéey. marché la de. te la may uti keneen. te ngay sama waay. waaw yii ay xarit. waaw da nga di sama doom da nga di sama waay nag. waaw ma def ko loolu yàlla ka def ma def ko rek. léegi nag bëgg naa bu fekkoon mën nga ko def ci ngoon wala suba mu gën a gaaw rek. moom kay bu nu juboowee d'accord léegi incha allahu rabbi damay gont defar ko. xëy juboon nanu. yaay sama père juboon nanu. kaay nag maa ngi laa seet. waaw man maa ngaa dem nag sa aat. déet man mi sax aw ma toog est-ce que duñu àndaale. kon du xaale kay. comme dañu nii kii kay ma dem. ay man naar daal man li ma tax man dem daal man dama la bëgg rek. lii nee naa la boo koy teg def xaw ma tuuti bàyyi nga léegi déglu li ma lay wax da ngay xool bu baax li ma la waxoon nga dagg ko. nga ñaw ko borom daf ko yàkkamti xam nga ñoom dañoo xaw bëri problème bu ñu ñëwee rek mooy loolu dégg nga te lii tam toujours nee naa la del xool quoi fu wëñ am da nga ko dindi liggéey yu amul kii yooyu bëgguma ko. waaw kii du sama client waaw doomu ndey. maa ngi tëjee sax man de xool nga ba gis ma la nam naa. na nga def yow daal léegi da nga may romb nii rek doo xool sax la. yàlla xam na xoolal sama xel mi sax nekk fi yàqamti maa la xaar la prochaine mooy loolu. na nga def yow maa la raw. lu bees rek. mais man gisaguma la de. tabaski bi des tuuti te gisuma la yow tamit te xam nga sa waay xam nga man ciseau dafa dam sama loxo dagg rek laay def. ciseau yow rek. waaw yaay borom ren la mu toog laa ko xool bugguma noonu la xale yi du ma seen borom. xoolal gis nga yow doo nit ko tuuti te xam nga sama jikko man daaw loolu lu ma la ñëwaat du 60 000 ren nag ragal naa mu yéeg ko de yow tendance yi bees yi génn xanaa gisoo ko yow gisoo yi may toj yi may def. yow wàccal nga yéeg. moo tendance bi ma lay defal soo ko gisee lu ma la laaj di nga ko jox. sérieusement maa la wax nii. wuy ma man moom xas ma boole jox l'essentiel nag jongo ma te naaj xam nga ma xam naa la bëgg na nga defal ma loo xam ne doo ko defal benn xale parce que man bëgguma tendance yi tamit ma fen ma. waaw ana sa copine. ñu ngi fi ñoom dinañ ñëw. man gisuma sóoraale leen de. jeex na parce que yaa leen di ñawal. maa leen di xaar xam nga nu ñuy def naa la bàyyi nga teg ko sa baaraam. jeex na tàkk envoyé ma modèle yu bees. maa lay daggal lu toj. yow rek. waaw